Ibrahima sunu xarit Ibrahima sunu magu daara Ibrahima suñu mbokku taalibe fas yéene waxtaan ak moom tabaarakallahu ci pas-pas bi ñu yàlla boole. Ibrahima balaa dara xew dama lay wax ni la ñun suñu équipe nga bokk. Ibrahima dañoo bëgg nga ñëw fekk suñu équipe sol suñu numéro 10 di jouer ndax ñun lan laa bëgg ñun waa kër Seydi Hadji Malick dañ laa bëgg ci suñu xol yi ñun bu ñu sañoon suñu classement heure bu ñuy jouer da ngay boot numéro 10 nekk ca digg ba li may wax nag taalibi Seydi Hadji Malick yëpp laa koy waxal. Tu fais partie de nous tu fais partie de nous def naa ak yow benn vidéo dugal ko ci laa yëgee ni taalibi Seydi Hadji Malick seen xol yi nga ne kon ñu ngi lay ñaanal yàlla la yàlla defal wér ci barke yonent bi. On ne voulait pas vous perdre barke alxuraanul karim bu ñu sañoon suñu biir ngay nekk sol sa numéro 10 di jouer te xam nañ ni joueur nga boo xam te ni équipe boo dem doo toog ba te da ngay boot numéro 10 takk capitaine kon Ibrahima ñu ngi lay déglu. jërëjëf El Hadj Mbengue nga xam naa wax ji doyoon na waaye nag gannaaw dañoo bëgg bonus. te bonus moom baax na wax dëgg yàlla baax na yokkute baax na. su ko defee nag. loolu rek la capitaine bi numéro 10 bi yëpp nangu naa ko. wallahi allahu akbar jërëjëf. dara nekku ci. wallahi ndeysaan. parce que ñun bu ñu amul kër Seydi Hadji Malick. fu nu dem naa fekk la ñuy doon. barki Seydi allahu akbar. kër gu ñu dugg rek naa fekk la ñuy doon. te dañuy gaaw a yedd. ah li ko jëlee fee moo ko indi fii. li ko indi fii nag moo ko fiy jëlee. kon donc ñun fii la ñu am. fii muy sunu kër. fi la ñu jàngee. fi la ñu yaroo. fi la ñu defee lépp. kon donc duñ ko bàyyi. waaw kër Seydi Hadji Malick duñ ko bàyyi. naa ci dara man bi may def gàmmu gi dem naa ci police. gàmmu gii dem naa ci police. parce que ba ñu ngi ko daan defee Dakar. oto bi nga xam ne moo daan indi matériel bi. oto bi waa kër xaalim buuba ko moomoom. waaw. waa Xalifa Seck jël oto bi. ba mu ñëwee nag ñun amul lu ñu fay oto bi. ba ñëwee ñu ne ma ngay fay oto bi may leen man aw ma nu ma fay oto bi ñu yóbbu ma police. bañ demee police yi ndeysaan ka fa nekkoon commissaire dafa génn xool ma ne kii du Iran Ndaw mu ne ko ankay mu ne kii moo yor gàmmu sëdi boobu suñ ziar bii ñuy def gàmmu lañ ko daan def ñu tuddee ko gàmmu sëdi voilà kii moo yor gàmmu sëdi bàyyi ko demal noo ko mën a fay baax ma jël sama benn 3 morceaux jox ko Xalifa Touré bu deewul mu ngi dund boo ko laajee na la wax waaw mu yóbbu ko Njaasaan jaayal ma ko ñu fayee ko boole waaye defe naa ne boobu ak léegi wallahi yàlla ngi def sutura. trop pièces yi bari na waaw yàlla ngi def sutura daal trop pièces yi bari na loolu tabarakallahu mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu grand serigne de Thiès moo ko ubbi jox Ibrahima Khalilullahi mu teg ci kaddu yooyu mu ci teg fii ci ëttu Cheikh Seydi Aboubacar Sy mbokk yi ma leen di wax ni leen Ibrahima dafa wax ni nag lu ci waay def ren bu déwénee di nga ko yokk wallahi ku def yokk barki yonent bi maa ci xam dara. ba may dem ci gàmmug Ibrahima benn téléphone laa yoroon bu daan jël 7500 léegi ay caméra laa yor barke alxuraanul karim yéen ñii nag di filmer na ngeen fexe ba bis ba da ngeen ñëw bu dee yéen ñëpp di ngeen am site bu mag kenn ku ci nekk caméra nga yor maay wax te nag sama maam daan na wax naan lambi nettali maa fekkee lamb ja Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV jërë ngeen jëf